ñu dugg kon ci pàcc boo xam ni ak laabire lay doon. sëñ bi nee na nettali nanu jële fa gën gi mbindéef ne ku biral ginnaaw laab maanaam jàpp ne ashhadu an laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu wax loolu ginnaaw laab dana nu ko ubbil bunti ajana yi mu dugg ci bi ko soob. waaye boroom xam-xam yi woote nanu ci jamono gi ñuy ubbi buntu yooyee. pàcc bi day wax ci ni ngay faye li la faat ci ginnaaw imaam. lu war la ci maamum mu fay li ko faat ci ginnaaw imaam. jullik suba waxtooma ngi tàmbalee ci dëgg-dëggi fajar ba bu tàmbalee leer. bu la ci ab rakka faate jógal ci lu dul kabar maanaam jógal te bul kabar. jàng faatiya aku saar ca kaw te bul xunut. waxtu tisbaar tàmbalee ci sawaal ba ca mujjug taxawaay ba. bu la ci benn rakka rawee jógal ci lu dul kabar. jàng faatiya aku saar ci yalu toog taaya sëlmal. boo ci ñàkkee nag ñaari rakka jugal te kabar te jàng faatiya aku saar ci yalu. waaye bul toog dangay jug def beneen julli gi mat. moom tisbaar nag bu la ci ñetti rakka rawee dangay jóg te bul kabar nga jàng faatiya aku saar te yalu leen. nga toog taaya jug def beneen rakka bu ànd ak faatiya aku saar te doo toog. nga defaat beneen rakka ci yelu bu ànd ak faatiya dong mu jeex. waxtu takkusaan mu ngi tàmbalee ci matuk taxawaay bu njëkk ba ca waxtu gëlwa maanaam mooy bu jamono ji tàmbalee mel ni lu mboq. takkusaan nag mook tisbaara yam ci nu koy faye araf ci araf ñoo yam. timis moom waxtoo ma ngi dale ci jant bu soba ba ca fàdduk safax. bu la ci benn rakk rawee dangay jóg kabar jàng faatiya aku saar ci biral. bu la ci ñaari rakk rawee jógal te bul kabar jàng faatiya aku saar te biral ko. toog taaya defaat rakka bu ni mel te sëlmal. gée moom mi ngi tàmbalee ca fàdduk safax ba ca ñetteelu guddi bu njëkk ba maanaam guddi gi bu nu ko xaajoon ñetti xaaj benn xaaj bu njëkk bi. moom gée nag bu la ci benn rakk rawee jógal bul kabar jàng faatiya aku saar te biral ko. bu jàllee nga toog taaya sëlmal. bu la ci ñaari rakk rawee jógal kabar te jàng faatiya aku saar ci biral te bul toog xanaa dangay defaat na nga defoon ca bu njëkk ba maanaam faatiya aku saar ci biral. moom gee nag bu la ci ñetti rakk rawee jógal jàng faatiya aku saar ci lu dul kabar nga toog taaya jógaat defaatub rakka ànd ak faatiya aku saar ci biral. waaye doo toog dangay wéy ca rakka ba ca des jàng ca faatiya rekk te jàng ko ci suuf maanaam nga yelu ko. boroom xam-xam yi ñoom jotub rakka yi ñu ngi ko teg ci am ab rukoo ci rakka ànd ak imaam. ku amul ab rukoo ci rakka ànd ak imaam na ko wóor ne jotul rakka ba. ku jot imaam ca taaye bu mujj ba daa war a dooraatug julleem ndax googee julli amu ca dara.